asalaamaaleykum sama gars yi tey dañoo diggante présenté leen suñu cant gi xam ne baax moom lañ doon amal foofu ci Touba Taïmbour le 16 juin bi ñu génn 2025 jëppoo leen di gis nga sama gars yi ñu ngi nii ci préparation bi lii avant cant gi la maanaam bi ne suba la cant gi dëppoo dimanche bi gars yi nekk ci préparation bi ci base yi ñoom seen yooyu. ginnaaw bi bâche ak gis nga les jeunes espoirs bi engagement yi jël ci cant gi ren teel a teew te taxawul lépp liggéey bi yëpp wax dëgg yàlla ñu engagé ko daal ñu leen di jaajëfal ci taxawaay boobu gis sama gars yi ñu ngi noonu wax dëgg yàlla ñoom suñu xaadim ak gars yi baax yi ñëpp rek macha allah taxawaay bi rafet na gis nga ñu ngi noonu waaw. jour cant gaa ngi nii nag gars yi dugg nañ ci bis bi ñu ci lundi bi am noonu nekk ci waañ bi léegi suñu Baay Faal yi Pape Diop ñu doon jëriñ Alassane Sadou Dieng jëriñ Gadas Kan gis nga yaay booy yi ñu ngi nii ñu soxna yi waaw xale yu jigéen ñi ñoo nekk noonu ci seen toppatoo seen wàllu soos xam nga ne cant gi nag ren dañu ci amoon benn coppite goo xam ne baa dañ ko ci amoon toggal defaral leen ay benn yu bakkane yu am solo parce que suñu yaay booy ñu ngi noonu ci waañ bi waaw yaa ngi leen di gis noonu ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu takku ngir taxaw benn yi ba mu jaar yoon dañu leen indi leen plat bu am solo muy ceebu soweer boo xam te ne waaw ñu bëgg faa leen laaj ci mën a xew bu baax a baax ak mbéy ngeen ña ngeen di gis nga leen waaw gis nga yaay booy gis contentement di àndal ci waañ bi ak mbégte mi waaw ñëpp bëggee gis nga xale yaa ngi noonu ñoom ñu ngi toppatoo seen soos maanaam seen orne ngir mën a orne benn yi bam taaru waaw gis nga leen noonu macha allah ñoom ay jàmbaar lañ ak xale lañ waaye wax dëgg yàlla jàmbaar lañ kenn bàyyiwu leen ginnaaw gis nga suñu yaay booy yu mag yi ñu ngi nii ñoom suñu maman yi mère yi maam gis nga jëriñ góor ay noonu di wax ak ñoom discuter ñoom ci maanaam fexe ba damaam benn yi jaar yoon rek macha allah suñu yaay joor ci joor yi soxna yi ak suñu yaay gëll ñu ngi di liggéey bi nekk ci defar maanaam marché bi wàññi ñoom seen yooyu ngir waaw gis nga Alassane ak noonu di expliquer moom mooy loolu Cheikh Fall Baye Fall Amar gis nga Baye Fall yi mooy si Diop ñoom ngir yàlla tamit kenn demul ba leen ci waañ bi ndeysaan ñun dañoo xëy rek nekk ci liggéey bi wax dëgg yàlla te daggale soxna yi bañ a yeeg kaani salaate yeeg ñoom seen xolli soble yeeg affaire yi gis nga suñu baay baabu sey ngi noonu natt ceeb bi waaw gis nga daal yaram kay woon na ndax waaw fu ci waaye mën a kii rek jàpp nga ci gis nga ñoom it suñu baay baabu moom gis nga ba mu jiw yi Pape Diop ñoom ak ñu ngi koy àndal bàyyi ma taal ñoom daanaka lépp luy mat ci waañ bi ñoom ñoo ko taxane woon avant jant gi indi li ko waaye daara ci wax dëgg yàlla loolu taxawaay bu am solo ñoom it gis nga suñu yaay booy yaa ngi nii ci waañ bi waaw préparé benn yi ngir man mu jaar yoon gis nga jóg yàlla jaay moom ndeysaan jóg ñaar sëy ba de sëy ñoom yaay daal ñu ngi noonu waaye lu café ñu ngi noonu ci wet kër gi yow seen café di ko def moom gën a taaroo ñoom tamit gis nga As Dieng Pape Diop Ndiaye Bey waaw café gi ngir bëgg lépp sell ñoom tamit ñëpp mën a nekk en jour ànd ak benn ay Cheikh Diop yi nii waaw Mbada Fall Ndiak Ndiaye waaw Mbaye Diop ci café gi Alassane moom taxaw rek la fi nekk di xool yow ni si daal di ngi nii ndeysaan moom mooy jiite woon suñu xasida bi nag suba gi lépp ñu wàcc ak kaayam daal xalaan ci lépp rek xam nga yàlla moo ko taxawoon gis nga benn yi li wax ne pare na muy ndekki yi baax yi mu defaral suñu xasida bi moom lay wax yaatal ci noonu góor yàlla gis nga asañu noonu waaw jëriñ gootaa ngi nii góor Diop moom it macha allah taxawaayam rafet na waaw gars yi daal ñu ngi noonu ay jàmbaar lañ mu njaay ngi nii balaa njaay moom daal gars yi daal yéen a ngoog daal yéen a ngoog taxaw ngeen bis bi dafa dëgg yàlla waaw waañ moom macha allah neexoon na gis nga suñuy ci nañu noonu daanaka ñu tegeen fukki mbana
def ko ay ceebi suweer yu jaar yoon dëgg yàlla yu am lépp dugub it ñu ngi dem ba Mbora ngeen ne maam bàyyi faa li moom ay mooy loolu day di jaral dama ne woon Mbora dugg ci ko ngir bëgg rek tegal muti ci gaan maam benn yu jaar yoon gis nga noonu waaw noonu soxna yi ñu nii ba tey lépp ci waañ bi gis nga Ibrahima di rek noonu ndeysaan moom nag moom soxna yi far gis nga mu ngi ci maam jànq di ànd ak ñoom soos bi am dañ leen a beral soos bi rek ngir ñoom kese ñu mën koo gérer ngir mu jaar yoon gis nga Ibrahima di rek noonu di yëngal maanaam macha allah bis bi daal ala daw mi nag te demagul fenn lii lépp nag ci bëccëg bi la gis nga bu ñu jógee foofu ñu dugg ci guddi gi ginnaaw bi ñu tegee benn yi ba xewlu ba pare gis nga gars yi nekk ci ranger siège yi waajal programme guddi gi ci animation yi gis nga ni bâche bi taaroo ñu teg suñuy siège macha allah def suñuy décoration lépp nag waaw aju ci bis bi rek ngir bëgg lépp jaar yoon bâche baa ngi nii gis nga ni ko gars yi ranger siège yi mu taaru lool def place bu soxna yi nii place bu góor yàlla yi nii nga xam te ne waa ñu lislaam tënkoo rek kii moom la ñu tënk moom ko xam Touba tey pour xam ko ci xam leen ci diine xam leen ci lislaam képp jaral leen moo waral bis bu mag bu tedd bii gis nga liñ ci wane dëgg yàlla macha allah lii xam nga ne rafet na lool wax dëgg yàlla rafet na ba yegg ci lool di wax ne kon gars yi mi ngi noonu rek bis baa ngi noonu xam naa ñu àndandoo rek dugg ci guddi gi fas yéene sant Sëriñ Saaliw màggal si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam programme bi nii lay tëdd Sëñ Daam moo bi programme bi mu noppee mu jox Sëñ Alikan pare jox maam Sëñ Fallu mu sañ ci may sa moog Sëñ Nguuda bi mu paree Sëñ Pape Góor gis kon moom moo jël yëkkati kalimatu xaq gi moom it ñu jàmbaar loolu wax dëgg yàlla ci turu yàlla bi gis nga Sëñ Pape Góor noonu macha allah leer yi rafet na jaar na yoon ñaan yàlla wéral baat bi yow ko xam-xam mooy nga Sëñ Fallu mii sa ndax si moom moo si kër lu rëy moom dañ ko neex moom Sëñ Alikan mu ne Baay Faal gis ngeen ko mooy it mu sol daraja noonu waaw di aw Sëñ Pape Góor ginnaaw bi ñu sigaree ba pare jàppale seen mbokku jàngkat ci sigar si mu doon sigar soo am solo dëgg yàlla si neexal lool baas bi yëngu lool tamit waaw liñ ciy jooy daal mooy programme bi xaw a guddee commencé waaye jàngkat yi fa jaar yëpp am nañ solo waaw dañ leen indil plateau am solo tegal leen ko ngir jàngkat yi waaw defal ko jom bu jaar yoon gis ngeen moom Sëñ Pape Góor ci kaw seen bi ñu yëkkati turu yàlla bi waaw Sëñ Pape Góor nag xam nga koo xam-xam ko ci turu yàlla bi mu dëkk Paal Mboor doon jàngkat bu mag foofu ci dund Mboor bi mu am di fanaan ay programme yu yaatu ñaan yàlla gën a yokku waaw wér-gu-yaram man bi lépp rek bu Sëñ Pape Góor paree nag jàngkat bu ñuy wax Sëñ Jiili Ngom diwaanu Njéyeen Tuubaa Njéyeen moom moo jëloon xam naa moom vidéo am dañoo xaw a ci ñu koy dugg waaye moom it jàng na fa lu am solo xasida yi wax dëgg yàlla yu leer naa ñu la fa teg jàng fa lu am solo moom it bi mu paree xam ngeen ne amoon nañ fa rendre hommage Sëñ Abdoulaye Ndaw gis ngeen ko noonu moom moo ngeen gis noonu ci nataal bi Sëñ Abdoulaye Ndaw si kur laa bu Bawor gis nga jëriñ Pape Diop mu ngi nii Baye Fall na la sant ci ginnaawam gis nga Sëñ Bada moo doon ko jébbal gis nga nataal baa ngi moom Sëñ Bada ak Sëñ Mamadou Mbacke bu mu paree nag Sëñ Fadel Guèye moo jël wéer programme bi Sëñ Fadel Guèye xam ngeen koo xam-xam ko ci jàngum xaadar wax dëgg yàlla moom it mu yëngal baas bi gis nga suñu soxna yi ginnaaw bi ñu paree ci waañ bi nag gis nga leen ni nu oteesoo wax dëgg yàlla du seen bula blanc yu am solo ñi dañoo def blanc bula ñi def bula blanc waaw gis nga ñaari kuréel lañ ko def kuréel gi blanc lañ sol musóor yu weex kuréel gi bula lañ sol musóor yu blanc gis nga bi Sëñ Fadel Guèye pare nag mu jox sa Moustapha Seck moom lañ gis noonu Moustapha Seck Thiès moom it doon jàngkat bu mag
ci Sénégal ak ci àdduna mën nañ ne international wax dëgg yàlla sëñ Moustapha dafay wéy di jàng rek di jàng xasida sëñ Tuubaa yi moo fa naa ne woon guddi yi nag bu bët set wécc sëñ Moustapha Seck ndeysaan macha allah moom it mu jàng fa lu neex loo xamante ne ba dëgg yàlla tey Mbour gépp joxe nañ ñoo xam ne maanaam sëñ Moustapha day na beral loxo ci suuf jàng mu yéeme mu kaw moo xamante ne ba dëgg yàlla jàng na ko fa ñu ñaan yàlla doole wéral baatam doole wéral ay cëram yokku man geeg xam-xam beeg lépp rek barke sëñ Tuubaa gis ngeen ko noonu sëñ Moustapha Seck moom it macha allah dafa mën a jàng nag dafa mën loolu wax dëgg yàlla may ko ci njàng mu xasida fu mu yëkkatee ñu xam ne jàngkat yëkkati na ñu def di ko ñaanal kon bis baa ngi noonu ca Touba Time Mbour 2025 waaw mu ngi noonu wax dëgg yàlla gis nga gars yi niñ def baas bi taaral ko lool wax dëgg yàlla ba nga xam Touba ku fi dugg xam ne ñii kat maanaam jàngantu dañuy jàngul ngeen di wax ne foofu nga teg seen loxo seen tànk rek foofu ngeen gën cee góorgóorlu rawatina les jeunes bi waaw taxaw nañ ci taxawaay bu am solo wane nañ dañoo fas yéene jëlal yëf bi fas ko yéene ànd ak seen i garant jiital leen ci liggéey bi gis nga seen histoire mi ngi noonu waaw daanaka lii moom léegi bët set sax wax dëgg yàlla seen histoire liñ ci gën a neex ci moom nag gis nga bi muy dugg si bâche bi yàlla xam na ko daanaka heure am jotul te kenn sax woowu moo jékki-jékki rek ak si bâche bi daanaka bi muy dugg si suñu Fallou Guèye moom sax jàngagul mu dikk toog waaw toogaay bu yàgg moom ñu ngi koy jégalu xamoon ne temps bi xawoon na xëte rek waaye macha allah daal macha allah moom wane na pas-pas xam ne bëgg na li muy def sëñ Moustapha macha allah gis nañ ko noonu mi ngi doxal li wéer rek ngaa ngi am solo dëgg yàlla waaw di ñaan ñu fekk koy ati at rek te yàgg ko ànd ak moom te it nag mu gën a jàppante waa tey boo xam ne kóllëre la daal kóllëre la xam ne ñu koy jàngaloo foofu ci Mbour yaakaar naa daa bëriwul ñu doon ko def daal mbir mi doon ko def tey Mbour bokk na ci dëkk yi nga xam ne baa ñoo mag ci Mbour bokk na ci yi nga xam ne baa tamit ñi dina diine lañ ci fànn bépp nag wax dëgg yàlla ci fànn bi foo ci fàgg rek maanaam tey Mbour dañ ciy yëngu ci wàllu diine kon macha allah gis ngeen ko noonu suñu Moustapha ba tey mu ngi doxal guddi gi gis nga suñu jaay boo yi ma doon wax balaa yi gis nga leen ci kaw waaw fii nag fajar gi jot na wala bët set na suñu Moustapha di delloo njukkal Cheikh Abdou Khadir Jilaani di ko may suñu mbokki xaadir yi tey Mbour macha allah yàlla dina may ci côté boobu yàlla ci wàllu tarixa waaw ñoom dañ koy dund bu baax a baax muy xaadir di tijaan di laaj lépp rek ñoom dañ ko def benn macha allah te bii sëñ Moussa mi ngi fiy jàng lu neex waaw daanaka fiy bët set na wecc waaye waaw mi ngi doxal daal mi ngi doxal xam ne maanaam li temps bi retardaan ci guddi gi la doon fayaat fii ci bëccëg daanaka bii jant bi fekk na muy jaay lu neex a neex macha allah kon daal tey Mbour mi ngi noonu seen jant neex na ren ala daw mi na xam naa fii la sëñ Moustapha di ñaane nag di doxante dig daje ba déwén nag waa Touba Time Mbour après bi muy génn nag ci lay tàggatoo gaa yi mbokki Baay Faal yi mbokki murit yi mbokki xaadir yeeg tijaan yeeg laay mboolem umma islamique bi yëpp rek nekkan foofu teewoon fa ci Time Mbour dëgg yàlla kon da ngeen koy gis nii sëñ Moustapha di ñaan di jeexale nag parce que mi ngi génn baas bi di tàggoo jëriñ Pape Diop mi noonu ak jëriñ ko rendir ñoom ba da say Fallou Sey di wax ak moom waaw di waxtaan ak moom di ko wax ne xam ne am nañ contentement ci loolu ci taxawaay bi waaye bis beet xëy na mbokk yi bëgg nañ mën a jege si bëgg nañu ko wàññil ba mu gën a jege si biir nekk ci biir Tabaski bi gis nga jëriñ Pape Diop moom Baye Fall la góor yàlla jaajëf